Aja champion. Saudara gengge mun semuanya pemain saudara kita pakai kalanya ke saudara saya itu jadi saya itu edan
macha allah léegi looy mos dañuy kàddu ak lan ngay tàggatoo. waaw noonu la demee xam nga di wax na affaire yi yàggatul la kat la maa fi woo ñëpp ngeen jàppale ma war na Alaaji Fall la kat maa fi woo ñëpp képp kuy faada képp kuy balañ képp kuy jàmbaar maa lay woo si bés bi man jàmbaar ñoo nekk sama ginnaaw ak faada ragaluma dara waaw xam nga ala baax di la wax na ñun ñoo la gën a baax yaay fuuf waaw fii kenn bonu fi yaay waaw ñoo gën a baax yaay fuuf maanaam fii maanaam kenn bonu fi yaay képp koo gis maanaam teral waajuram moo tax ñu dugg si làmb di wax na yaay waaw du yàgg dara maa ngi ñëw lu ma la waxoon laa lay waxaat nekkul kii moo may téye sax maanaam kii daa bokk si yoon bi nii nag français du ma daan noonu la demee te moom français la xanaa gisoo bàyyi sama yaay dafa sonn de maaro bi daa sonn de wante dama kaa war a jàppale barki Alaaji Fallu dama kaa war a jàppale si lépp barki Alaaji Fall nekkul booy sax ñoo may téye sama yaay dama wax lu am solo nee ma booy nii waaw ñoom dañoo bokk si yoon bi nii sax mais nekkul ñoom ñoo lay téye si kaw yàgg sa yaay damay laaj yàgg sa yaay la nag gis nañ ni heure boo daanee tam heure boo looy njëkk a wax da nga sama yaay ma ko war a dimbali waaw man taaw laa man gis naa li maire bu daj moo tax maanaam tekk wax la yu ma jarul wax ji du bëri maire lu muy daj man xam naa ko bu baax a baax xam nga barki Alaaji Fall du yàgg dara wallaahi bilaa dama koy jàppale bilaa xam nga di sax booy yi nii di sonn si man samay nit ama seen fay man booy sax inaa dañoo sonn si lamb ji man booy laa koy bëreel waaw mënu ma sax sigil na xool leen parce que booy dañuy sonn seen lépp seen ñaar dërëm seen dërëm wala lépp nañ def si lamb ji nekkul àll moo may téye xam nga ni ñaan xam nga yàlla ma suñu fàllu walu si xam nga waaw yàlla ma suñu fàllu walu si bu baax a baax wur na Alaaji Fall mais booy bëre spécial ak booy nii doo bëre perfection non gan man rab baa ngi nii man maa leen jaaxal ñoom ñëpp tekki la lamb ji tekki la nu ma doon bëree ak bi pa du ma bëree noonu di spécial la dama koy respecté jox ko cër ak léwal nga xëy def waaw xam nga man gaan man dama yéen bés dof bi la bii du xalaat dara laa dégg ma faada ak bale ñoo nekk sama ginnaaw wur na Alaaji Fallu waaw taxawal rek boo taxawee du yàgg am na solo ñu tàggatoo waaw maa ngi sant xam nga képp kuy jàppale Boy Faye waaye di santal sama mag Abdou Faye man amoo sa fay barki Alaaji Fallu xoolal li yëpp instant moom moo ko jëndal defaral ma ko ko sama mag la man di premier combat ba léegi daf siy sonn waaw yal na yàlla baax na amoo sa fay Abdou xam nga di sant ay père Faye samay famille maa leen di sant bu baax ñoo may jàppale maa leen di sant xam nga ku si mel ne ay Pape Faye maa leen di sant bu baax a baax ñu may jàppale yëpp ku si mel ne ay bëtër ay kane xam nga ay Papa Ndiaye xam nga ay Diagne gars yi nekk kaaw yëpp ku si mel ne ay Sélémiano maa moom waaw dibi démb la Sélé maa ngi sant bu baax a baax xam nga di sandaat borom daaru bu Pokola borom daaru maa ngay sandaat xam nga mooy sama lépp jébal naa ko lépp kontaan naa ba gis naa nu ma taxawoo dama na borom daaru waaw man jébal naa la sama lépp noonu la demee borom daaru maa lay sant bu baax a baax ama sa fay waaw ku si mel ne waa soldat Serigne Saliou yow jàmbaar nga maa lay sant bu baax a baax ku si mel ne Saloum di sant sama ñànkat yëpp dal wax na xam nga nekk leen si li ngeen war a nekk rek booy bi du ma téye maa gën a bon si lépp maa gën a yàqu noonu la demee booy maa la gën a yàqu si lépp maa la gën a dof noonu la demee di sant Cheikh Lay maa ngay sant xam nga noonu la demee yow moo tax pop damit nga dama lay pop noonu la demee gaay mel ma borom bom bi mooy ñëw borom bom baay ñëw alors dañ ci nang rek xam nga waaw di sant waa koñ bi yëpp waaw ku si mel ni président Bokar Diallo maa lay sant ku si mel ni président Bokar Diallo maa lay sant bu baax a baax ba tey dafay sonn Bokar Diallo président yow sonn nga si bu baax a baax a baax a baax xam nga ba képp kuy jàpp bu baax si ticket Boy Faye maa lay sant bu baax a baax a baax ku si mel ni Moulay maa lay sant xam nga ku si mel ni ku si mel ni Ahmed Sow maa lay sant yaa may taxaw bu baax a baax waaw ak xam nga ay jeune Mara maa leen sant bu baax a baax ba gars yi may jàppale yëpp maa leen sant war na Alaaji Fall xam nga di leen sant bu baax a baax man képp ku ma limul xam nga waa di sant mbëri yëpp waa mbëri yëmbali maa leen di sant waaw ku si mel ne Bouba Balde déglu leen Bouba Balde waaw ku si mel ne Bouba Balde maa ngay sant gis naa nu ma taxaw ku si mel ne ay Ouskara ay Rambo ay Isinov 2 Pabo maa leen di sant bu baax xam nga ay Keba ay Kalaate di leen ñaanal ndam ñu sam combat yëpp maa leen ñaanal ndam xam nga ñu ñëwul ak ñu ñëwul ñëpp maa leen sant xam nga ak Isinov ay scanner gars yi sant naa jàmbaar yëpp mbëru yëmbal yëpp caatu lakale xam nga mbëru yëmbal yëpp Sirop 205 Sigil Poutine gis naa affaire yëpp Ouskara Gane Rambo suñu grand waaw gis naa lépp booy mafia xar yàlla bi sant naa leen mafia sele ba yoon bi mafia ginnaaw zeng bi xam nga waaw ku si mel ni mbësu Boy Faye maa lay sant waaw ku si mel ni waaw mbës maa lay sant waaw ku si mel ni mbësu Boy Faye sant naa la waaw ku si mel ni xarañ bu Buuba booy Buuba yëpp ku si mel ni ay Amet ay Rasul doomu yaay sigil sant naa la comme sama waay la ay waaw ay Kër bu Diop 2 maa leen di sant booy Diop 2 yëpp ku si mel ni Kande bu Diop 2 yow xam nga ku xamul rek xamul maa yow xam nga dafa yàgg yow sama waay nga da nga see yàgg a jàpp bu may bëre mbabat ba léegi Kande bu Diop 2 ku xamul rek xamul waaw noonu la demee doomu yaay sigil comme sant naa bu baax sama deret la
xam nga maa ngi sant moom tiktokeur yëmbal yëpp waa tiktokeur yëmbal yëpp maa leen sant bu baax a baax waaw di sant xam nga ku si mel ni waaw maa ngi sant maan ku si mel ni waaw bémb booy fay ku si mel ni ay mbës ay xam nga ay taf rebel sant naa ku si mel ni ay ngañ sama booy gaan ay bay sëriñ ay aade staff bi yëpp ay ëmadi boo yëpp njool mi noonu la demee waaw di sant sama jigéen ñi maa leen sant waaw nañ koy wax dee sax les Amazones waaw les Amazones da booy fay boss boy fay boss boy fay bu ñu daane wër na Serigne Touba dañu dem mu rete waaw mëre xale yi nee nañ jama yëmbal waaw duñ bougé pas na waaw noonu la fa demee moom licence la yor licence lañu yor te ku malaaka seesi nag doo tal nettali bu arbitre ne pip dinañ dox si ko dinañ ko poye dinañ ko gañ parce que Seydina Mouhamed dañoo teg jeexal billahi wallahi taalaay lu ñu amoon ñëpp dañu kaa dox si lamb ji al waaw dof lu woo arbitre ne pip naa dox sa kaw naa la attaqué naa la poye mën ngay bëre bëroloo bëre